na ko ci rapport Cour des comptes bi. Bon fii ndax kii jeexale. oui foofu lay commencer continuer si loolu nga wax. oui bokkoon na si point yi sax. même si j'ai pas l'habitude di wax na lu mu wax man j'aime pas ça. xam nga sëñ bi Niger damay joxe exemple encore Niger seen ministres yi seen députés yi. oui seen autorités yi maanaam dañu leen tere ñu faju bitim réew. bu fekkente ni feebar bi leen dal mën nañ koo fajee ci réew mi. ci réew mi Sénégal lu ñu war a def mooy fexe ba lu bëri ñu war a ñu koy fajee biti réew ñu mën ko fajee ci réew mi ba pare obligé sénégalais ñuy fajoo fii bu dee mën nañ ko fajee fii quand je dis sénégalais waxuma la ñoo xamante ni man am naa sama xaalis su ma neexee dem France. mais ñoo xamante ni état mooy faj seen faj maanaam mooy jël seen prise en charge parce que am na ñoo xam ne état mooy jël seen prise en charge. ñuy fajoo fii loolu bokk nañ ci lu ñuy tuddee. Patriotisme. yaa ngi dégg mosoo gis français buy ñëw Dakar di faju donc mosoo gis boo ko gisee rek nga xamal ne Dakar raw na Paris mun na nekk de mais day fekk Dakar raw Paris ba pare liggéey bàyyi nelaw bu ëpp léegi nag. c'est une longue haleine moom. mën na nekk mën na nekk mën na nekk. on va rafetlu en tout cas oui. mën na nekk on renverse les tendances et c'est possible. oui allez-y. et loolu c'est un travail très dur qu'il faut donc il y a pas d'impossibilité ici alors. ci affaire boobu sëñ bi moi j'ai l'habitude de dire mbir balaa ngay boo bëgg a comprendre qualifier rek mooy da ngay xool li ñuy tuddee la nécessité mooy da ngay liggéey alors lii dafa am les moyens yi tax nga liggéey ak lu ñuy tuddee voies nécessité mooy mënul ñàkk loo xamante ni mënul ñàkk te bu ñàkkee doo liggéey loolu mooy nécessité li ci tegu lépp lu ci tegu mooy bu amee di nga liggéey bu amul di nga liggéey loolu mën na ñàkk loolu mooy lu mën a ñàkk un ministre de la République mënul ñàkk passeport diplomatique du privilège ci ministre bu xam lan mooy ministre un ministre est un serviteur de la République pour que le serviteur de la République mën def liggéeyam un passeport diplomatique mënul nekk privilège ci moom c'est une nécessité sëñ bi parce que réew mi la soxla moo la yónni ngay nekk ci soxlaam kon réew mi daf la war a jox moyen nga liggéey maintenant ministre bu jàpp ne passeport diplomatique luxe la moo yaa ngi ci erreur kon xamoo lu xew parce que toi tu es serviteur de la République et bis bu ñu la fi teggee sa ministre sa passeport bu dañ koy désactiver dootu doxal la preuve demandez aux anciens ministres s'ils voyagent avec leur passeport diplomatique mais c'est parce que mënul ne même si on le confisque pas dañuy désactiver li taxoon ñu koy def mënul nekk léegi li nga xamante ni moom mooy aussi dëgg bi xam nga dañuy faral di wax terrain de vie de l'État rationalisation ak wàññi dépenses yi et cetera mais moi j'ai lu par exemple quelque part il y a à peine 3 ou 4 semaines on arrêté qui est venu de la primature bi wax ne dañuy réorganiser ñu tuddee les voyages des agents des fonctionnaires des ministres à l'étranger mais on a diminué de manière considérable les montants yi nga xamante ni moom moo doon am en termes d'indemnité concernant les ministres concernant les hauts fonctionnaires concernant également les agents de l'État de manière très simple mais loolu c'est un pas c'est une avancée maintenant est-ce que commencé nañ di ko appliquer aussi je sais pas maintenant beneen bi mooy et je demande au président de la République mu travailler ici mooy j'invite amee benn kilifa nee na kenn du wax je demande au président on invite le président donc je l'invite monsieur le président en tant que citoyen sénégalais li ma lay invité mooy dañ ne sous Macky Sall il y avait un décret qui a été signé ñu ne décret boobu chaque ministre a droit à 2 véhicules de fonction 2 benn bu mag benn Mercedes yooyu c'est des voitures qui coûtent excessivement cher est-ce que loolu moo continuer avec ces ministres là première question si dafa continuer est-ce que jotul ñu dindi benn jox leen benn ñaar pour rationaliser au moins les dépenses de l'État parce que un ministre de la République boo amee oto bu baax bu normal benn V8 boo xamante ne bu ñu la woowee tout de suite mën nga dem Diourbel lan lay doyee beneen bu ndaw parce que dans tous les cas bii bu gaaree rek bii day daw est-ce que doo ko utal bu baax rek moo gën ngay ut ñaari cher parce que réew bi da ko soxla parce que si oto bu ne si on a au moins 10 ministres bu dee chaque oto 50 millions lay jar donc 10 ministres c'est 500 millions 20 ministres c'est 1 milliard
est-ce que 1 milliard xajul feneen sérieusement non waxtaan milliard lañu kay xëy na est-ce que feneen, xajul feneen, feneen feneen. te oto yooyu xaw ma ndax din nañ ko waaye Macky Sall moom sous régime am Oui. chaque ministre avait droit au moins 2 véhicules 2 moo tax ñu génn plus de 600 xaw ma quelques voitures. selon le véhicule selon le décret présidentiel waaw léegi est-ce que bu dee am na est-ce que duñu dindi loolu ñu xool ministre bu ne d'accord dañ la war a jox oto bu baax nag waaye day ay oto yu baax moom vraiment mun na ñàkk parce que ñaari oto du nécessité Ouais. benn oto mooy nécessité benn oto mooy nécessité léegi nag su boobaa loolu boo ko defee dafay am solo léegi beneen bi mooy dëkk bi nag sëñ bi tey ñun ñëpp on est ce qu'on appelle ci politique xam nu ñu koy fàtte ci dama koy fàtte ni ñu koy waxee ci économie mooy am na fooy toll na ngay taxe biir Oui. parce que loolu mooy imposé wu. yaa ngi dégg ton salaire là tu es obligé de t'organiser avec ton salaire c'est-à-dire que am na loo bëgg leneen soo sañoon doo dépendre de sa salaire soo sañoon li ngay am ci salaire par mois moom ngay am par jour mais am na loo xam ne mënul nekk. li nga am ci loolu ngay sukkandiku nga organiser aussi d'accord dépense lii les dépenses fixes dépenses yoo xam ne c'est aléatoire au cours du mois di nga feebar. sa yaay dina am problème wala diw nga jékki-jékki ñu ne la sa yaay sa tante day dafa décédé et cetera loolu du lit ngay prévoir mais ci temps bi lay amaale donc da ngay obligé waale jëlaale tenir compte de ces dépenses là. Maintenant li nga xamante ni moom mooy li am mooy dans un pays lorsque il y a une situation économique difficile tout le monde est obligé de serrer la ceinture. Maintenant serrer la ceinture mooy nga muñ mais ki lay muñ la aussi dafa war a xam ne yaa ngi muñ te da ngay yàkkamti. loolu dëgg la c'est-à-dire que on ne doit pas être là aussi man Badara Gadia li muy wax sànni ma ko ci àll bi de. mais dama koy teg ci table bi. et des gens souffrent dans ce pays. extrêmement. waaw quand est-ce leur souffrance kan lay jeex mooy débat bi. et qu'est-ce qui fait que aujourd'hui ñuy souffrir véritablement c'est dépassé. parce que bu dee dañoo jël alalu réew mi ñooñu par exemple. da cee fàlle bu ñu gën a du wax moo koy faj. sëñ bi man tey ça va être compliqué. man un jour mën naa toog ma ne nguuru Diomaye bi de wax nañu ñëpp képp ku jël alalu réew mi wala ñu jox na jël nañ. wax nañu ko bind nañ ko ci kayit publier nañ ko gis nañ. ce n'est plus un débat de dire que parce que par exemple en matière de lu ñu tuddee scandale. gëmatuma dinañu teg fi table bi un dossier plus scandaleux que les dossiers précédents. amatul kon tout c'est li ngay wax lépp c'est du déjà dit déjà entendu. déjà dit déjà entendu ay dossier la yóbbu ko justice bi def liggéeyam léegi nag yow mi nga xam ne yaa nekk le pouvoir exécutif concentré wul ci li ñu tuddee jafe-jafe askan wi fexe ba nga xool nan ngay wàññee seen métit donte métit mënul jeex mais nga wàññi ko. mooy lu gën a ndaw lu gën a élémentaire sénégalais bi yeewu ci jàmm mën a dem faji soxlaam. ñëpp mënuñu am liggéey waaye lu ëpp ci sénégalais bu ñu amee fu ñu téye di ngeen gis ne lu bëri lu la sonal lu tax yeneen réew yi tey ñu bëri tey élection. day waaj di commencer waaye duñu doo xam sa am nañu élection buy ñëw parce que taluñu la les gens sont dans les champs les agriculteurs sont milliardaires ils sont dans leur coin et ils sont en train de faire leur business lu ñu demande état rek may ñu jàmm assurer une sécurité ba pare ñun fexeel ba marché bi mu ouvert ñu jaay suñu yëf maintenant ñun Sénégal aussi on peut être dans ça maintenant en tout cas même si xam nga Senghor moo ñu waxoon un jour Paris Dakar peut être comme Paris. Paris oui. C'est pas ay wax kese moo ñu yóbbu ñu doon Paris ah. peut-être que ça viendra un jour ndax sa jàngat ci les propos également de Badara Gadiaga bi wax na train de vie de l'État gis naa nag xale yi ñu ngi koy génneel ay CVM jaar et cetera et tout. déjà sa jàngat ci loolu. waaw mais xam nga loolu moom ay détails la mais xam nga sànq Thioune wax na lu am solo. nee na bruit bi lu muy bëri waxu Badara Gadiaga yi kenn waru koo sànni ca mbalit ma